أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokk jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen jaajëfal waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi ngay ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi fii ci seen chaîne talabul hilmil ashrar bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel liggéey bi ak safoo gi ngeen ko safoo ak yittewoo gi ngeen yittewoo liñ leen fii dugalal ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm tey ñu ñëwaat ak yéen ci secret bu am solo jëm ci koo xamante si nii nit daf ko yoreel bor te nangu koo fay bari na ñu ñu woo di ñu ko réclamer koo képp koo xamante si nii nit daf laa yoreel bor nangu laa fay te loolu muy lu la lew nga war a jot sa alal nga xamante ne su la ko fayul fii dina la ko fay fa ñu jëm am na loo xamante ni yàlla dogal na ko wàcce na ko te soo ko defee suñu boroom mën naa dogal mu fay la te lii moom ñun dañ ko def gis ko waaw secret bu wér la dañ ko def gis ko am ci résultat xam naa lu wér la lool sax ndax dañ ko def gis ko moo tax ñu baax leen ko te lépp lu leen di jox am leen ci yaqiin gu wér ne li leen di jox lu wér la te tamit mboolem koo xamante ni day woote di laaj ba xam secret yi ñuy joxe dañ ciy joxe ndigal war a joxe ñu ci ndigal dañ ko joxe ndigal xaas lañ ko joxe publiquement ñëpp am nañ ci ndigal te ngeen jàpp ne lépp luñ fi dugal lu wér la wallaahi alxasiimi suñu diggante ak yàlla lañuy xool am na ñu ñuy wax dañu laaj sax ay secret waaye loolu jërut ñuy woote lépp lu ma nit laaj dama fàtte woon ko dama naan ko dinaa ko def vidéo ñëpp jaruñoo ko waaye duma ko wax sax moom uniquement non moo tax tey ma indi laa leen vidéo boo xamante ni dafa jëm ci koo xamante ni nit daf ko yoreel bor te bu ñu koo fay walla ki nga xamante ne surga bi liggéey ci magasin bi walla bi liggéey ci bitig bi walla kiy liggéey ci kër gi walla kiy liggéey ci tool bi nga yoreel ko weer wu jot mu war laa fay mu lànk bañ laa fay téye sa xaalis tëdd ci te mënoo ci dara bu yow moomu sa solution mi ngi nii defal lii ma lay bëgg wax insha allah dangay bind xasbiyallahu wa nihmal wakil comme noonu nga ko gisee rek xasbiyallah li ci kaw nag bokku ci am na ñoo xam dañu woy naan ndax li ci kaw ci la bokkom déedéet li ci kaw lii dama ci bind secret bu wér la ci fay bor defal lii mu fay la insha allah def mu jarabun saaxe mooy lu wér la lu ñu def gis la def ko gis ko waaw loolu bokk ci pour mu leer jërul kenn du ci woote di laaj wax li ci kaw ci la bokk ak déedéet lii rek ngay bind ñeent baa de xasbiyallahu wa nihmal wakil loolu dong la ñeent baa de nga bind ñaata ñu ko bind 73 mooy juróom-ñaar fukk ak ñett nga koy bind xasbiyallahu wa nihmal wakil waxuma xasbunal xasbiyallahu la xasbiyallahu wa nihmal wakil pour mu leer bu baax a baax bu ko defee 73 nga koy bind nga sangoo ko soo ko sangoowee ba pare danga koy werd ñetti fan xasbiyallahu wa nihmal wakil xasbiyallahu wa nihmal wakil xasbiyallahu wa nihmal wakil 73 nga koy werd moom tamit soo ko werdee 73 ba mu man ñetti fan soo demee ci moom laaj ko sa xaalis dina la fay bu baax dana la fay moom bu baax a baax
dana la fay incha allah boo demee ci moom nag jox na ko jox ma sama xaalis dina la fay wallahi dina la fay ndaxte lii moom dañ ko def gis ko wóolu ko lool mu nekk lu wér a wér moo tax comme noonu rek ma ko waxee noonu koy defee da ngay bind xasbi allah wa ni'mal wakil 73 juróom ñaar fukk ak ñett soo paree nga sangoo ko pareewu nga werdu ko ñetti fan bis bu seet nga werdu xasbi allah wa ni'mal wakil xasbi allah wa ni'mal wakil ba mu mat 73 fois nga liggéey ko ñetti fan nga xool nga dem laaj ko sa xaalis dina la ko jox incha allah jërë ngeen jëf lii lan loon indi loon tey di wax ne ngeen gën di abonné ci chaîne bi tey gën di partage vidéo yi su ko defee yaakaar naa weer wi mi ngi toll ci jeex xam naa su fekkee ne weer wi feeñ na tey suba la benn fan su feeñu tey ginnaaw suba la benn fan ci talaata gi cangaay loolu ñu leen waxoon képp koo xamante ni yittewoo na ko naka ko jéem a profité jéem koo am ci weer wi weer woo ko def dana wuuteeg sa yeneen weer yi nga génn bu baax a baax a baax ndomba gi nga xamante ne kaaraanga tax a jóg dalay musal ci kaso musal la ci agression am na làpptaake te dana la musal ci lu bare bare képp koo xam ne yittewoo na ko tamit mi ngi fi disponible na koo ko yittewoo rek bu ñu woowee dinañ ko ci jàppandal incha allah jërë ngeen jëf.